naa ma ci seedee dees na ko war a mën a dégg dana war a mën a ubbi bopp ñu baree bari ci mbir yi. mbir mi nag ñu baree bari dañ koy étudier rek ndax waxi sëñ Maam Mor lañ mujjee dégg étudier ko ci waaye mbir mi dafa am lu ñuy wax background dafa am lu ko waroon lu bari loo xam te ni moo amoon avant mbir mi di am. xam nga ni li tax ma ci gën a wax nag mooy depuis mu xew mbokk yu baree bari ci extérieur ak Europe ak Sénégal fépp ñu ngi woote ak di gëstu ak di laaj lan moo xew ak mbir mi nu mu demee dëgg-dëgg ñu bari discours suñu Maam Mor lañ dégg waaye li wër discours bi laa bëgg a leeral rek li ko wër mooy xam nga ni suñu Maam Mor mi ngi ñëw Amérique le 21 juillet ci la ñëw États-Unis jël South Africa wàcc Washington ñëw New York waaye jëmm jooju nga xam ne moo doon fecc mi ci kër ga kon mook suñu Maam Mor ñoo bokk benn vol bu ñu ñëwee vol bi suñu Maam Mor jël gëstu na information bañ ne suñu Maam Mor vol sàngam lay jël mu jël vol boobu dugg ci ñëw ci biir avion bi tamit liñ xamee woon taalibe murit bu gisee sëriñam muy dem nuyu ko jox ko cër ba tey nuyuwul suñu Maam Mor kon loolu ci background bi fi mu commencé la am bi mu agsee tamit wax dëgg yàlla kër suñ Touba gi nekk New York nga xam ne mooy kër gi gën a mag ci àddina bi ci communauté bi gën a mag ci taalibe suñ Touba ci extérieur jaaru fi dugg fi tamit nga xam ne kon bu demee ci gane kër suñ Touba kon am na lu ko waral kon ndax fii jaaru fi dugg fi xëy na xam na ni fii du barabam wala duñ ko fi yaatal ala kulli xaal li am solo mooy waxuma ngir dimbali benn kuréel ci ñaari kuréel wala dara waaye damay wax li nga xam ndax position bi ma am maanaam du ma man far fenn waaye damay wax situation ni mu demee rek dëgg gi ni nga xam ne moo ci xew ñu baree bari xamuñ li xew ci mbir mi bàyyeen bi mu bokkee avion moom ba agsi tamit dafa tànn fan yi nga xam te ni mooy Bamba Day bi fani ngan gi dafa tànn fani ngan gi waaye dafa tànn état yi nga xam ne suñu Maam Mor ciblé wu ko pour dem fa moom moo ciblé ko pour dem ci état yooyu pour def fa ay mbiram mu fu mel ni Indianapolis ak fu mel ni Chicago ak yeneen dëkk yi boo seetloo demul Washington demul New York demul Atlanta dëkk yooyu nga xam ne moo gën a rëy ci Amérique demul ci benn ndax suñu Maam Mor dafa tànnoon dafa dem kon mbir mi day nuru li olof di wax njoos ñëw rek laal la fenn dawaat dem kon boo seetloo kon loolu mu def ak ni mu tànne fan yi Cheikh Mouhamadou Moutada tànnoon mu nekk ngan gi moom mu tànn fan yooyu pour ñëw kon day gën a firndeel la mu waxoon ni ba suñu Mourtala wàcceeb liggéey la mu waxoon ni sama noon bi gën a rëy ci àddina faatu na wax boobu la waxoon kuy wax loolu doomi Sëriñ Tuubaa nag yaakaar naa sëpp Sëriñ Tuubaa am kon lii taalibeem di ko wax suñu Maam Mor loolu amul importance su ko defee këru Chicago gi suñu Maam Mor bi kër gi demee ba am jafe-jafe pour ñu bëgg maanaam lijjanti mbirum kër gi suñu Maam Mor dafa woo waa fondation bi ndax daaw jéeg bi mu fi ñëwee dafa wax ni taalibe yëpp dama bëgg ñu tënku ci genn kàddu daayira yëpp ñu collaborer ànd ci benn fondation boo xam moo leen di couvrir ñoom ñëpp bi ñu defee loolu daayira yëpp ànd ci Chicago bi ñu demee ba ci biir ñu am problème pour jënd seen kër gi suñu Maam Mor wootee man mii la woo ma waxaataan ak waa fondation bi suñu Fallou Samb ñoom ak ñoom Khadim Cissé ñoom Lamine Mbaye ak ñoom Kayda Thiam ñu waxtaan ak ñoom ñu def réunion urgent pour waxtaan ci mbir mi ñu ni kon këru Chicago yi kat moom nañ jënd këru Chicago yi kon ñu def fundraising fa saasa ci bis boobu fundraising bi ñu ko def $34,000 teew na fa ñu jël 20 quelques mille dollars jox leen ko ni leen def leen seen i frais pour commencer pour jënd kër gi bu ñu demee ba ci kanam après ñu joxaat ñu boole li fi nekk muy 10 000 yi des ñu boole ko ak li ñu war a reesaat boolewaat pour mottali kër gi bi ñu leen waxee loolu ñu dem ba ci biir kër gi am problème mu kayit mënuñ koo laal mënuñ caa modifier dara parce que dafa am yu ci desoon ba tax boo seetloo kër gi boo ko xoolee benn croix moo ne ci kanam te croix boobu fi ne ba léegi kenn mënu koo dindi parce que kër gi kenn amul sañ-sañu laaj comme ni nga xamee kenn amul sañ-sañu laal comme ni nga xamee Amérique ni muy doxee bi loolu amee it kon ñu nekk ci problème yooyu kër gi ren ñu waroon koo inauguré te xam ngeen ni suñu Saaliwu sax daana inauguré loolu suñu Maam Mor ci biir Sénégal ay mbir yu bëree bëri yaakaar naa bu dee kon ci diaspora bi ci Amérique bu ñu fa waree inauguré kër suñu Maam Mor moo ko war a inauguré ñoom ñu wax suñu Maam Mor ni ko nag ñu gàntal ko ren ci ngan gi te gàntal gi tamit ci ay base lañ ko tegoon rek suñu Maam Mor comme kër gi daal matagut te wax dëgg yàlla ñun yoruñ taxuñoo demee noonu dañoo bëggoon suñu Bamba Day bi nga xam ne le 13 lay doon ñu gàntal ko ba déwén boo ñëwee ñu sañ ci kër gi nga julli fa def lépp gis nga Atlanta bi kër gi pare dañ koo téye nanguñ jaay dara xaar ba suñu Maam Mor ñoom inauguré ko ren dégg nga gis ne ni amee solo bi waa Chicago waxee loolu suñu Maam Mor ni leen waaw ginnaaw xëy na wàllu koom mooy problème bi man duma indil kenn jafe-jafe kon léegi nañ dem ci état yi des ca bàyyi Chicago kon léegi ñu def noonu nga xam ne kon li ñuy déggee foofu mooy kër gi inauguré wuñ ko kon bi ñu waxee loolu yàlla def mbir mi continué waat ñu toog rek bi ñu nekkee Atlanta
ñu dégg ñu ni police ñëw na ci kër Sëñ Tuubaa nekk Chicago lu ko fa indi ñu ni waa kër diw sàngam ñoo doon fecc ak di wayantu nee nañ dañuy sant yàlla loolu naa ci ñëw ci àtte fecc ci lislaam bi ñu defee noonu ñu woo jëwriñ ya fa nekk jotuñ leen léegi ba démb jëwriñ yi ñëw bi ñu agsee suñu Maam Mor ñu ñëw waxtaan ak moom wax ko situation kër bi ñu demee ci A ba Z ni ko nag dañoo am lu ñu naqari li ñu naqari nag mooy dafa am ku fa ñëw doon fa fecc ak doon fa di fay ay affaire bi suñu Maam Mor waxee ni ko kon yowoo ko waaye ni ko dee ñun yëguñ ko bi muy am suñu Maam Mor ne ko man de am naa jaaxle ndax son bi ma yor nii de maanaam yow yaa ciy wax ca lim ci wax weesuwul da nga ni ñun de ñu ngi woo nit ñëpp ñu xam ne ñu ñëw teeroo ñu Seex Béthio ndax dañuy seet si fii ci kër gi dañuy seet si kër gi dañ ko bëgg a ganale ngan gu mucc ayib waaw ci fani Bamba Day bi suñu Maam Mor ne ko son bi de yow la te yow yaa ni waxoo ko ndax def déclaration bi rek background bii am maanaam muy situation bi ci la suñu Maam Mor dafa defee déclaration bi ñu baree bari war nañoo xam loolu suñu Maam Mor rek li mu wax dafa wax ni Sëñ Tuubaa këram duñ ko inauguré fecc kon Sëñ Tuubaa bàyyi na kër gi gedd na kër gi wax boobu bu kenn xool wax bi di ko am loo ci xalaat dal Sëñ Tuubaa lépp lu bon mënees na ni Sëñ Tuubaa gedd na ko waaw boo déggee mu ni wa uzlatun ci xoqal bu gaaw mooy kay mooy gedd beru lépp lu bon kon Sëñ Tuubaa kon lépp lu bon da koo beru gedd ko nee na àddina jublu si na ma wan ko ginnaaw loolu mooy gedd rek kon bu ñu xool moo yi ak baat yi waaye nañ xool li meaning bi maanaam mi li muy firi li mu bëgg a wax mooy Sëñ Tuubaa doyal na fu ñuy fowe ndax fépp fu seytaane dugg Sëñ Tuubaa génn na fa te seytaane dafaa dugg ndax fecc ak ay góor ak yu jigéen di génne seeni awra di fecc ki jaaxaan kooku moom yaakaar naa ku ko mën a layal naan def nañ ko ci kanamu diw ak kanama diw wala xukuma ilallah ci yàlla rek la atte bi delluwaat nit ñi duñu leen atte ci seeni xalaat ak seeni gis-gis waaye texte yi mooy atte nit ñi nañ waxante dëgg su ko defee kon Sëñ Tuubaa moom fawut folowut fépp fu ñuy fayee war na ko ginnaaw buñ ne dafa fecc ci kanam kilifa sàngam wala yu mel noonu li araam moom kanam kuñ ko mën a def teewul dafa araam kanam kuñ ko mën a def teewul dafa araam te bu dee yonente bi alayhi salaam moom xaashaahu moom rëy na mukk di xool fi ñuy feccee mu koy araam xadis yooyu ñuy wax yépp dama ci ree sax ndax asbaxta la wax asbaxta xalqi wa xuluqi de asbaxta la day Jaxfar yow nuru nga sama jëmm ak sama bind te Jaxfar yaakaar naa ku xamoon itteem ak lislaam doo ko tuumaan bu ko doon fecc kanam yonente bi alayhi salaam tey sax bu fekkoon ñoom dañoo feccoon sax seen fecc bi du ànd ak musique du ànd ak ay góor ñu jaxasoo xanaa duñu wax ne saxaaba yi def nañ noonu xanaa tamit duñu wax ne fecc ma doon fecc kanam suñu saaliwu moom ñuy wax xanaa ay jigéen dañoo génne woon seen i pooj comme ni ñu ko doon defee fii ak di fecc ak caaxaan kon loolu moom wax ji yàqu la jëru sax tontu ko ndax mbirum fecc moom ku ne xam na ni ku ñàkk fayda rek koy def ak koo xam te ne ak ngóoree dafa nañ ci yow waaw ak ngóoree bu dañee ci yow mën ngaa fecc su ko defee kon li am solo mooy ñu xool lan mooy ci ginnaaw mbir mi ndax am nañu la ci ginnaaw ay lobby ñu ci ginnaaw ndax lobby yi ne ci ginnaaw ñoom li itteel mooy Bamba Day am na semaine sàngam la nañ fexe diw xajamal ko lañ ko jox nag ci alal moom la suñu Maam Mor wax rek Sëñ Tuubaa moom ku ko tëkku yàlla nga tëkku ku ko song yàlla nga tàkku song la suñu borom moo ni man aada lii waliyan faqad aadantuhu bil harb ku xeex ak sama wàlli na xam ni déclaré naa ko guerre waaye nag suñu Maam Mor li ñu ko wax mooy na dal te xam ni maa yuqaalu laka illa ma qad qiila li rusulin min qablik duñ la wax loolu lu ñu waxoon yonente yi jiitu woon rek kon moom it duñ ko wax lu ñu waxul woon ay waajuram koo xam te ni taxaw na suñu Murtala Mbàkke mu baax mi bi mu faatoo bi mu nelawee nga taxaw ni sama première noonu faatu na ku wax loolu si Murtala yaakaar naa boo waxee suñu Maam Mor moom bu amee fël la tontu sax la tontu bu dee xadis yooyu ñuy wax yëpp ay xadis la yoo xam te ni wérut Haani ibnu Haani mi ci biir xadis bi te kooku ñëpp nañ majhul la xadis bu nekk ñëpp nañ du wér kon mbirum saxaaba yi dina xeex kon amatu jërul du jëmal si Ibnu Hajar al Asqalaani mi ñu ci tuumaan tam faatu 852 ci gàddaay gi Ibnu Hajar waxul wax jooju Ibnu Hajar al Haythami moom moo ko wax ci téeréem bu ñuy wax al ahadisul wala al fatawa al hadisiya ci page 212 tam faatu moom 974 ci gàddaay gi te kooku du nekkut koo xam te ne nii am na maqaama mi Ibnu Hajar al Asqalaani am ci ahadis bi ñu tuddi ko amirul muminin ci hadis boobu al imaamu Shafii nee na hadis la boo xam te ne nii maanaam waa ji si nekk muy Haani ibnu Haani nee na kenn xamu ko kon xadis bi wéru kon mbirum fecc kon nañu ko teg fee kon su ko defee kon lii xewoon na fi boo seetloo ci ginnaaw waxoon na fi wax yu ñàkk kersa ci sëñ Moodu bu si jàng te kilifa gu mag boo xam suñu Moodu laa ci moom daa waxoon ni suñu Moodu de ci ñun la bokk maanaam am na daraja yoon suñu Tuubaa nga jël ko sànni ko loo xam te ni musiba la boo xam te ni posen la woon
ñu naroon caa def ay matuwaay am ñu jaar ci suuf te xam nañ leen bu baax a baax jaar ci suuf fexe ba ay fay mbir ma lii mu def nag tey ñu ngi woo képp koo xam te nii nitu diine nga di woo képp koo xam te ni jaar nga al azhar moo xam branche boo ci jaar moo xam ndaam la fu mu mën a doon ci région yi di woo képp koo xam te ni imaam nga wala nga diine ñor la ni ngi lay woo nga jàppale suñu Maam Mor ci mbir mii donte borom xeex bi mën naa xeexam waaye dafa laal diine moo tax ndax lii mbirum diine la moo tax kon lii mu def ci diine ji tey jii muy jëf ju ñaaw joo xam te ni ñëpp ko ñaawlu ca boo seetloo Cincinnati am na benn jàkka bu ñu fa daa ñu fa ay conférence waaye moom moo fa ñëwoon def conférence fecc fa ba tey nii jàkka yi mënatuñ caa jot boo xoolee ñu la yéen du ngeen ay julli da ngeen di fecc ba waxtu julli jotee du ngeen julli xam nga loolu musiba la buñu demee nag loolu ba koy tuumaal doomi suñ Touba naan suñ Saaliwu daa toog ñuy fecci Sooda Maama Fall di way si kanam suñu Saaliwu defe nga ni moos Sooda Maama Fall dina way ci kanam suñu Saaliwu loolu de moom tuumaal suñu Saaliwu la tuumaal suñu Saaliwu mënut a weesu loolu kon nag mbir mi àgg na foo xam nag kilifa yi ci boppam war nañ cee wax xam naa ne nag lobby yi ci ginnaaw ak yi biir moom comme ci suñu Maam Mor la jëm suñu Maam Mor moom ci yoonu la tegu ngir diine ak lislaam te yàlla rek moo tax ma koy wax nag wallahi al-azim bu jàddoon du ma ànd ak moom ci loolu billaahi wallaahi tallaahi kon nag ginnaaw ci diine tege xam naa ñoo xam te nañ ca biir wër sëriñ ba te fi ne dama leer mooy nañ ko jéem a oyofal jéem koo seral waaye mbokk yi bu yàggul rek bu leen fàttaliku am na benn xale bu sant Mbàkke di sëtu suñ Tuubaa dal ci kaw ku ñuy wax Makki yu fay di kilifa ngoo xam te ne dañ koy jox liggéey bu rëy mu nekk ca mu dal ci kawam ñu woo ko ni ko tuubaleel Makki yu fay kon nag tey waroon na ci tariixa bi ñu woo béyte mu tuubal Cheikh Mouhamadou Moutada tuubal suñ Maam Mor tuubal xalifa général de Mouride tuubal suñ Touba ndax lii mu def moom suñ Touba rek la ko def ñun nag man nag en tant que ki nga xam te ni imam la fii jiite mboolem imam yi nekk ci Amérique jiite mboolem lu jàll ci wàllu njàng mi muy éducation bi board of education maa ngi déclaré di wax ni kër suñ Touba yi nekk fii yëpp pare nañ léegi insha allahu tabaraka wa taala mbooloo moom dootuñu leen ko ubbilati dootuñu fa màggaleeti tey seen yoon dootu nekk ci kër ya loolu moom dañ ci bind nañ ci ay lettre ba yónnee ko ci kër yëpp insha allah pour ñëpp xam loolu ndax loolu mooy ndigal li nga xam te ne moom la suñ bi joxe tey ak suñu Maam Mor mooy suñ Touba ci diaspora bi kon loolu moom kon na ko mboolem taalibe yi nekk responsable kër suñ Touba yi dañ ko xam ñu xam ne képp ku la ci ubbi la ci kër bañ fay def seen mbir yooyu yaay responsable ba loolu ñu dina ko xam beneen bi it mooy li ma mujjee woon a wax sànq mooy ban décision lañ jël fi ne nii ak fuñ jëm fi ñu jëm weesuwut lenn rek la mooy kër ga moom la sëñ bi wax rek suñ Touba moomatu ko ndax suñ Touba moom kenn du ko sante fecc ñuy wax ci affaire sant moom da ngay sant boo xam te ne mi ngi sa xol sax waaye koo xam ne sa xol suñ Touba néew ci yàlla néew ci yow yaa taxaw ni alxuraan benn baat laaj xam muy waaw te li mu niroog 9 a tax ndax na nga taxaw kon saaga alxuraan yaa taxaw ni suñ Touba moo gën yonente bi alayhi salaam kooku kay sëñ bi vraiment kooku yow boo nee da ngay sant yàlla amul chance li ngay def amul chance li ngay def sant day dugg sab xol waaye sab xol bu ci lislaam xasee génn boo santee kii la rek kasaraabin bi xiyaatin rek waaw yaxsabu zamaanu maa an ngay du dara léegi kon fi ñu jëm mooy dañoo fas yéene insha allah tabaraka wa taala fondation bi nga xam te ne moo coiffé mbooleem daayira yi nekk ci Amérique ñu ngi pare pour def délégation pour dem Chicago pour waxtaan ak nit ña fa nekk kër ga ñu jël ko sànk ko wut geneen kër goo xam ne soobee amu fa loolu daal lañ fas yéene te loolu tamit lañ décidé te lañ ci suñ bi jox ndigal te loolu lañ ko war a doxee bu soobee suñu borom nañ wutal suñ Tuubaa kër gu mu yel lool kër goo xam te ne du am sobe kër goo xam te ne nii ab caaxaankat du fa dugg kër goo xam boo fa duggee suñ Tuubaa rek la sa xel di nekk diine rek la sa xel di nekk loolu daal lañ fas yéene mooy beneen pas bi nga xam te ni ci lañ jëm insha allahu tabaraka wa taala lii lépp nag ay mbir la rek yoo xam ne day faral di am ak ay lobby waaye daal liñ ci métti daal weesu wut fan yi suñu Murtala tànnoon ngir tasaare diine moom mu tànn ko ngir ñëw di yàq diine loolu moo ñu ci métti loolu moo ci li nga xam ne moo ci tiis ñu ngi koy wax nag ni ko tëkk nga koo xam te ne nii ko mos a tëkku daaru nga wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf Imam Khadim Bousso ci kàddu yu am solo lii leer na ndaxte li nga xam ne sëñ Maam Mor Mbacke déclaré na ko ci kër gi nga xam ne sëñ béthio Thioune nga fa ñëw di fa def yëngoom yooyu ba sëñ Maam Mor bi muy dem mu def ci déclaration ne sëñ Touba bëggatul kër googu loolu lu rëy la ci yoonu murit ndaxte ku xam am kër Amérique fii ni mu jafee pour diine sëñ Maam Mor ne sëñ Touba gedd na kër googu ba pare ne moom moo ko garanti
loolu wane nañ ni sëñ Maam moo tey taxawal na taxawaay sëñ Touba. yow it ñu lay gërëm di la sant ci leeral yi nga xam indi nga ko ci askan bi. te lay xamal ni yàq ko tax a jóg. mooy moom jënd na fi kër ay taalibeem jënd nañ kër goo xam te ni ñu ko jëndee $500,000 ci Indianapolis. kon kay bu tëgee fecc moom naa yem ci këram waaye suñu Mourtala mi mu wax ni mooy sama première noonu bi suñu Mourtala faatu mu ni sama première noonu faatu na te loolu audio yaa ngi fi nit ñaa ngi ko am. ñu denc mu wax ni sama première noonu faatu na kon kay kër gam te wax la fa wuti ba fa daal yamal sa kër rek toog say njowaan di njowaan waaye nag dem ci këru jàmbur defoon na ko fii New York ñoo dugg ci kër gi am fi duggee suñu maamoon ne siège ba mu toogoon sax nañ ko génne kër gi ndax sobel te dëgg la innamal mushrikuuna najasun falaa yaqrabul masjidal haram ba'da aamihim haadaa ab yéefar moom sobel te am na loo xam koy defee jëfi yéefar la. léegi imam nga wax ñu rek ci ñaari baat lan la lu suñu borom wax ci koo xamante ni dafay mbubboo lislaam ci intérêt boppam pour alalu àdduna loolu kooku suñ Tuubaa nee na te mbubboo lislaam ngir alalu àddina bu yowmal xiyaamee seeni biir day toll ni ay palais suñ Tuubaa ne day toll ni ay palais ay jiit ak i jaan di dox ci ak i sax di dox ci biir seen biir yi leen matt te neen duñ faatu loolu leen yàlla di fay ba ëllëgee. waaw jërëjëf.